Ousmane Sonko nga ne man dangin la waaw man Ousmane sama dangin jar na sama dangin jar na Ousmane dangin bii moo taxoon nga dem en plein couvre-feu jabar yëgul yaay yëgul doom yëgul ñëw fekki si ko di ko juutal ci lu ko neexul di ko watloo say coq ci lu ko neexul laajal say jabar laa la wax de sénégalais laaj leen jabaru Sonko yi ndax taatam bi amuñu réew yu ndaw bu ma waxloo nag te bu ma tax a décoller Wakaam terce suite boo te su ma la waxee décoller Wakaam laa la wax su ma jiitoo su ma ci dugalee Wakaam xam nga lu may wax ndax daa am ñu ma doon bëggoon di protéger boobu ba léegi mais gis naa ne yow doo nit bu ma waxloo te boo ma waxloo te su ma génnee dootul baax ci yow yàgg nga jàpp ay xale yu ndaw laa wax di leen def loo xam ne des choses yoo xam pas catholique du man kese te bu ma waxloo ndax am na ñu bëri yoo xam ne dama leen doon protéger comme wax la ne te gasa lañ ci woote dinañ la si wuy si ba mu mat sëkk dootuma la may